yasaay aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alors Khalifa rappeur la yeggee làmmiñu askan wi di nuyu sénégalais yëpp yu seetaan leen nuyu yéen waa Sénégal bismillah. alors voilà gis nañu ne fan yi am na affaire de mœurs bu dox ci diggante directeur bu ISEG ak benn xale boo xam nekkoon na seen petit gallé di Dieyna mbir mi ndax yëg nga ko. waaw yëg nañ ko comme sénégalais yëpp waaw comme sénégalais yëpp yëg nañ ko alors vraiment comme ni mu choqué sénégalais yëpp xam nga choqué nañu tamit parce que tamit au passage ñu ngi si weeru jigéen sax di màggal di ndokkal te di sargal jigéen yëpp seen weer bi yëpp alors jigéen vraiment nekk lu kawe si diine l'islam jigéen mooy sama yaay mooy sa yaay mooy suñuy sœur et cetera du dëgg et que aussi alxuraan 114 saar yàlla jigéen kese la jagleel saaru lëmb muy suratul nisaa yi jigéen moo ñëkk dugg si islam alors jigéen nekk vraiment koo xamante ni islam da ko teg fu kawe xam nga noonu la demee jigéen waruñu ko sax màggal benn fan wala benn weer année bi yëpp nañ war a sax si di ko màggal alors comme sénégalais yëpp vraiment choqué nañu trop mu nekk lu doy waar parce que xam nga tamit dañ naan kilifa mais foo ñuy wax kilifa ci yàlla wala kilifa ci seytaan du dëgg voilà parce que kilifa yaakaar naa am yoo xamante ni waru ko sax xalaat quoi noonu la demee ba koy def du dëgg alors gis nañ vraiment aussi à la base benn émission bu ñu naan seen petit gallé boo xamante ni vraiment émission bu doy waar la. lan moo tax mu doy waar. waaw mu doy waar parce que à la base amul benn njëriñ quoi amul benn njëriñ parce que day yàq suñuy doom day yàq xale yu ndaw yi muy surtout xale yu jigéen yi ñi nga xamante ni ñoo ko initié gisoo si kenn ku jël doomam yóbbu ko si du dëgg wala ku jël jarbaatam yóbbu ko si ay doomu jàmm rek nañuy jël te surtout presse yi ñuy jël ñoo xamante ni. fin fond Sénégal yi nga xamante ni seen parents yi sax xëy na dañ sonn xale yooyu ni ñuy jël di exploité nekk na émission boo xamante ni vraiment xam nga ñu ngi sensibiliser sénégalais yëpp su ko jaree sa xol ñu lancer pétition pour que émission boobu noonu vraiment ñu arrêté ko quoi parce que ay scandale sur scandale kese lay def ñi nga xamante ñoo ko initié sax na nga leen suturaal quoi amul solo waaw mais ñoom tamit xëy na Diop ISEG moom moo feeñ le mais ñoom seen bopp ñoom si nañ dëkk xam lu ma la expliqué si taan mi ñun nañ dëkk ñun xam nañ lépp nu mu demee. noonu la demee ay sénégalais nañ xam nañ lépp nu mu demee waaw bu fekkente ne nii sax demuñu màkk te xam nañ ni Kaaba gaa ngi fa asamaan ni ñu dëkkee si dëkk bi du dëgg di naxee xale yu jigéen yi ay iPhone ay affaires yu ñàkk fayda waaw ma ñëw parce que foofu noonu xale yi peut-être am nañ si part de responsabilité foofu incha allah nañ si ñëw lancer leen message waaw mais magum jëma surtout koo xamante ni dem na ba am jabar parce que nañu waxante dëgg quoi te yàlla tax gars yi dañoo war a doylu te gore si sexe parce que sexe la quoi muy sexe góor ak sexe jigéen lépp benn la plaisir la quoi foo munti dem ak noo munti def plaisir bi ngay ressentir moom ngay ressentir feneen du dëgg gars yi dañu war a goree yow magum jëm surtout boo amee jabar ba pare bëgg tee xale yi di leen tëddee foofu charia rey na la bu doon islam. bu doon loi islamique nañ doon doxal Sénégal kon instant yi rey nañ fi may la sumuwaay ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi naan xam nga ay kilifa nañ jël xale yi di leen yóbbu ay Paris ay Dubaï yooyu yëpp xam nañ ñu mu demee tax si dëkk bi nañ dëkk xam lu ma la expliqué Diop ISEG xëy na moom moo feeñ le mais vraiment nekk na phénomène boo xamante ni mi ngi lëmbe réew mi te mi ngi yàq réew mi di yàq xale yu jigéen yi xam nga gars yi ñuy naxee xale yu jigéen yi ay iPhone ay bien ay affaires yu ñaax fayda xale yu jigéen tamit vraiment war nañ gore te war nañ tamit am seen dignité c'est très important xam nga lu ma la expliqué noonu la demee yàqamti yàqule noonu la demee waaw te jigéen war na mën a dem ba benn âge buy am jëkkëram respecté ko respecté famille am et tout te loolu noonu vraiment lu koy maye du ay caaxaan quoi bàyyi leen joxe seen bopp te yàlla tax xam nga ngeen doylu alu àdduna du dara téléphone du dara waaw xaalis bi la gars yi di may di la foowee xaalis boobu noonu saawaay même bu dee ay millions la fat mu jeex parce que lewul noonu la demee dañ téye seen bopp te yàlla tax xam nga voilà mara naan bu mu la tax a naan ndoxu putit ndax su robinet tijjee nga ruus
voilà na jigéen ñi xale yu jigéen ñi xam seen bopp te yàlla tax voilà réglé yam déglu seen waajur xool seen yaay ñu ngi leen digal ñu def lu leen tere ñu bàyyi yam seen kër xam lu ma expliqué bu méttee ba métti da nga leen maye ñu sëyi te nañu bàyyi tamit maye jabar si ay intérêt non non sëy fii yàlla rek a xam quoi jigéen dugg na si góor bu ndóol ñu sëy at yàlla ubbi buntu xéwal noonu la demee boo bëggee xale yu jigéen ñi buñ bëggee lu baax bu koo xamante ni nañ ko tudd si réew mi yëpp wala koo xamante ni nii xëy na dina dem ba yor leen wala koo xamante ni nii dina dugg si moom ñu am njaboot gu barkeel jur ay doom yoo xamante ni nañ jëriñ société bi te yàlla tax dañuy bàyyi di xool intérêt di dugg si koo xamante ne nii xam nga à la base na leen bëgg te yàlla tax góor yàlla bu la bëggee lekk sayeek waa du dëgg noonu la demee te tamit jigéen tamit nee nañ ko buy tànn tamit jëkkër mu tànn tamit góor bu am diine xam lu ma la expliqué loolu mooy base yi mais vraiment Sénégal man malheureusement je comprends pas quoi dëkk bi yàqu na xam nga lépp ñu jël ko bu ko def affaire de hypocrisie affaire de naafeq yooyu nañu war a bàyyi te yàlla tax ñu dëggu ñu nax entre guillemets lépp lu ñuy wax kenn saxaluñu lem kenn waxloowuñu lijjantiwuñu ay buzz ak dara dañuy wax te yàlla tax parce que xool ay porteur de voix nañ ay rappeur nañ duñ ay rappeur yoo xamante ni dañuy topp ay doomu président di leen dunguru pour ay intérêt non non ñuy wax xool ek làmmiñu askan wi. est-ce que dafa am kon bu ñu la déggee dafa am rappeur yoo xam dañuy topp doomu président. dama ne wax ah dégg est-ce que lu ma expliqué jarul sax may jaaraat foofu noonu quoi noonu la demee fii ñëpp xam nañ ñu demee ñëpp ay sénégalais lañ ñu ay ngaaxa quoi xam nga voilà ñun duñu topp doomu président di ko dunguru wala di topp intérêt wala di xool naan su ma waxee lii la nag ma mere affaire yooyu bàyyi nañ ñëpp mere nañu ñëpp bañ voilà mais xoola ku deex sa bàmmeel noonu la demee te ñun lépp lu ñuy def suñu digganteeg suñu borom moo ñu jaaxal. xam nañ la ci wàllu activiste xam nañu ni nga ko waxee làmmiñu askan wi yow yaa nekk porteur de voix. donc jafe-jafe yu bari dañ leen doon gis au devant de la scène nga koy xeex. mais fu mu nekk nii ñu ngi wax ne Khalifa waxatul parce que dafa mel ne am na xaalis boo xam ne jot nga ko. waaw loolu du dëgg ñëwoon naa yi sax mais mun naa si ñëwaat ñun xama suñu combat yi ñu nekk xama nee naa la à la base suñu digganteeg suñu borom lañ siy xool noonu la demee. voilà fii ku ñuy jox xaalis fu ñu munti jox xaalis xëy na moom mooy perte ndax dëgg bu jotee da nga koy wax ak ku munti doon noonu la demee ñun ay affaire nga wax li tëbaat tëb waxeet ñu lay var affaire yu ñàkk fayda yooyu ñun yooyu newuñu si quoi xam lu ma la voilà munoo taxaw ñëw ne kilifa nga sa doom bu jigéen bu nga xamante ne ni xama mi ngi musique ni xale yi ngay téye di nax la moo tax bi mu jëlee xale bu jigéen bi yóbbu ko këram xam ni moroomu doom la am yoo xam ne kilifa sax war na ko jomm di xalaat jël xale bu jigéen bu ndaw mineur jëlee ko appartement yooyu ay scandale la am ñoo xamante nii loolu xoola maam ay microbe nañ quoi microbe yoo xamante nii parce que dañ naan coronavirus ok dëgg la day ñëw dugg si yow da lay rey nga dee benn yoon quoi mais am na ay virus yoo xamante nii day dugg société bi yàq société bi lëmb parce que jigéen mooy askan jigéen bu baaxee askan bi baax na bu yàqoo askan bi yàqu na asam la may expliqué jigéen mooy seetu askan bi yaa ngi dégg voilà bu jigéen yëpp taxawee mànkoo xoola def réunion ñëpp joxe seen kàddu ne xoola kenn dootul ñaaloo ñëpp takk seen sër barki Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass 1 an laa la may xoola ay wàllu yu kese juddu si dëkk bi. est-ce que yaa ngi dégg noonu la demee mais may la sumwaay ñu jël xale yu jigéen yi xamante ni ñu ngi si buntu àdduna mënuñu sax am plaisir si loolu quoi ñu yàq leen ndax non dafa doy war te vraiment scandale la loo xamante ni c'est un fléau voilà xëy na Diop Iseg bi la ko yàlla feeñalee mais vraiment aussi benn parenthèse bu ndaw si Jamra waaw parce que Jamra ñun sénégalais yi gis nañ ñoo xamante ni liggéeyal na askan wi parce que tamit dañuy wax dëgg te yàlla tax waaw am na lu bëri lu mu liggéeyal askan wi mais Jamra récemment nii man sama gis-gis personnellement laay wax xëy na wax ju bëri bi ak coow lu bëri bi moo ëpp jëf yi parce que Jamra jamono wi nga koy xam Latif la woon moom député sax la woon d'ailleurs ay affaire drogue bi defoon na si jéego ba nga xamante ni dem nañ ba criminaliser ko du dëgg mais Jamra tey aussi fi nga koy gën a xaaree mooy vraiment bu ñu mënee sax am député ñun sénégalais mun nañ leen si jàppale quoi xam nga bu ñu demee assemblée nationale saa waay xam nga ay affaire de rey par exemple xam nga
ku rey na nga la rey quoi te yàlla tax xam nga expliqué xool xale bu jigéen boobu ñu rey Thiès bàyyi noonu la demee xale bu jigéen bi ñu rey am yoo xamante ni vraiment ñun mënuñu dëkk saawaay si ndóol ba pare tamit chaque jour ñuy yëgal ay scandale tamit quoi xam nga bu ñu rey te yàlla tax xam lu ma la expliqué noonu la demee Jamra vraiment ñu ngi leen di féliciter di leen encourager tamit pour que vraiment ay seen petit gàlle ñun sénégalais yëpp na nga leen jàppale ñu jëlee ko fi émission yooyu noonu xoolal ñu arrêté ko définitivement xam lu ma expliqué aussi tamit nañu xeex tamit pour loi wu ku rey na nga la rey. muy peine de mort bi. peine de mort te Diop Iseg boobu ok mi ngi si yoon ñun sénégalais ñu ngi déglu bu baax di xaar teex dal wala nañ suñu justice quoi te ñaawlu nañ tamit nu nga xamante ni xale bu jigéen bi jàppoon nañ ko mais peut-être dañ ko jàppoon pour enquête ok bàyyi nañ ko mu ñibbi ok mais ñooñu ay microbe nañ nee naa la bu doon charia la xoolal tëral lañ leen rendi bu yàgg ba ñu fàttee parce que bu noo am jabar ba pare naan da ngay dem di njaaloo du dëgg voilà te am yoo xamante nii rek ay danger la yoo xamante nii yow jël sa doom làq sa doom jël doomu jaamur jëloo ko appartement loolu mooy lan ah te yàlla tax même boo leen amoon relation nax nga ko ba moom mu bëgg la ngeen am relation parce que xëy na mi ngi xool intérêt si yow mais bu demee ba ëmb mais nga assumer ses responsabilités nga dañuy def ay affaire yoo xamante ni au fond ay ngaaxa dañ ko waa xam nga noonu la demee xam nga dañuy jéem a jaay muus boo xamante ni fekk muusuñu te yeewuñu yasaay alors Khalifa rappeur la làmmiñu askan wi la waaw alors vraiment Khalifa rappeur la et que làmmiñu askan wi xam nga lépp lu ñuy wax nax suñu borom subxanahu wa taala moo ñu jaaxal yàlla rek nañ siy xool waaw képp kuy doomu aadama ñun xoola ay doomu aadama nañ ni yéen ñëpp ay doomu aadama nañ ñul ne parfait voilà xëy na nax amee lu si ñaaw wala lu si dëng ñu ngi jégalu te yàlla tax xam ni xoola waxuñu pour yàq dañuy wax xoola di waxal intérêt askan wi pour suñu réew jaar yoon du dëgg waaw mais scandale mënul am ñëpp ne pat xam lu ma la expliqué bu ko defee opinion internationale religieuse sax dinañ ne ah ñii de xanaa mooy loolu du dëgg voilà ñu nax dañuy wax te yàlla tax voilà bu la neexee xayrun bu la naqadee lijjantiwuñ ko Khalifa rappeur la ke làmmiñu askan wi tous